waaw suba nag ci ni ma ko gisee ak jàng gi nga xamante ne jàng naa ko sénégalais li ma sama xel jox sama waxi ba pare nag du waxi keneen li nga xamante ne sama xel daf ma ko jox suba yëngu-yëngu mën na am waaye it du tax ma fereje gaa yi daal boo déggee li tax ma bëgg wax loolu mooy dañu ko testé nañ ko testé ko kon beneen bi ñu ñëwaat liñ bëgg dafa réussir ci ñi wala ci ne ndax gis nañ li fi jaar bari na waaye leen daal dinaa ko bàyyi xel mooy dinaa ko wax bokk pour ngeen bàyyi ko xel mooy projet bi moom ni li ci nit ñi yaakaar ci ni Sonko dinañ tëj ci kawam loo xamante ni xëñ na dina oyof ku jàpp ne dinañ tëj ci moom la oyof rek juum nga ndaxte bii passé ne ñu naa dañ ko amende 200 millions du amende sax foofu kii la dommage intérêt la du amende ñu baal ma 200 millions pour Mame Mbaye Niang boobu noonu dañoo bañoon a yàq seen fête bi ñu doon def muy 4 avril mais ñoom loolu bi ñu koy def soxalu leen sax loolu ferjewu leen bàyyi woon woon sax xel loolu boobu ñu ngi doon séntu pour 4 avril bi ñu bañ leen koo xañ looloo tax ñu doxale ko ne waaye bu suba bi rek boo xamee moom mooy gën a pire que yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jaaroon. système bi gi nga xam ne moom la gaa yi jël léegi système boobu dafa nekk benn système boo xam ne système bi jàllul mooy daan xeexum guddi bala nga mën a jox guddi daa jot moo tomante ak ñu nekk ci benn weeru koor yi ku nekk gis nga ne mu tànge surtout fan yu mujj yi nga xam ne mbir mi moom ak tàngaayam foo ko teg passé na ko man mii am naa ci bis boo xam ne duma ko fàtte ba tax na ñi war a génn dëgg-dëgg duñu génn parce que bëgguñu yàq seen koor lan la ñuy xaar après mooy lan suñu doog a paxe te fekk na résultat yi wadd te mbir mi bala mën a kii mooy ci biir ba ñuy nekk ci biir saal ba yaa ngi dégg avant ñuy àtte boobu la li yëngu war a yëngu ñu mën a xam ne kat lii suñ ko jëlee teg ko ca kaw kii réew mi nii lay demee mais tey su fekkee ne dañoo appliqué li nga xamante ni moom mooy seen suwaa ba pexe gaa yi xam ne def nañ ko ñu bàyyi ba ci guddi gi ñuy soog a di yëngal ban chance la am après dara. boobu Massata Samb ay Amy Ndiaye ñibe ñoom ñooñu gis nga lu yar sénégalais yi defuñu ko nee nga da nga àtte ba pare bëjël ñi nga tëj leen daaj leen di alamaan ndax boobu ñaara ci am amande am na ci dommage intérêt am na ci ñaar yëpp def am ci boobu ndax ñaar yëpp teg nañ leen ko 100 millions am na ci 5 millions am na ci mais kon loolu ban chance lay amate kon ñu leen doon téye ci ay kaso lu kenn xamul ñu leen doon téye ci kaso ban chance lay am man li ma xamoon mooy nit ki su fekkee ni danga ko tëj ak lu mën am moo du fay nit ki boo ko tëjee ak lu mën am mooy du fay waaye bu fekkee ponkal yi nag dañuy bëgg di bu ñu tëjee ak lu metti da ngay fay loolu man ay ree def may jàpp parfois ñooñu li may xaar ci ñoom du bari ndax lu tax mooy du événement mooy Sénégal dañ leen a seetaan ba tax na ñu daal di jël ndaka sa lu noonu teg ko seen kaw moo tax pour ma prononcer ci yenn du yomb ku nekk xam na ni ñu doxalee ci seen àtte
jaadul d'accord ma ci ñoom it d'accorduñ ci te keneen koo xamante ne xam na affaire bi ni mu demee d'accord ci ñun bébé lañ doon xaar heure bi lañu doon préparé ñun suñu ngénte moo la intéressé woon mais du leen ñun ngénte la toj lañ doon xaar mais du lii